subhanallah walhamdulillah la ilaha illallah. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسول الله محمد وآله وصحبه وسلم. mbokk yi ginnaaw ba ñu sante yàlla buur bi tabaraka wa taala di julli ci yonentam bu tedd ba Muhammad al Mustafa al Bachir ñi ngi nuyu mbokk jullit ñépp di nuyu suñu kilifa yi ñu toogal di nuyu sëriñ Bekkaay mi nga xamante ne way jur la ci ñun di rakk ci xalif bi teew fii tey begg ak ki nga xamante ne moom mooy sëñ Abdourahman yore kàddu kër gi tey ànd kook ki nga xamante ne moom mooy rakkam di sëriñ Cheikh Bun Am ñun njaboot ji ñu toog ci wetam sëriñ Mambu Sidi Balle waroon fee teew di rakk ci sëriñ bi tamit waaye yaram moo suutaate moo tax teewul yàlla dogal doomam mi ngi fi teew ak ñeneen ñoo xamante ne ñi ngi war a ñëw incha allah pour teewe jotaay bi ba ñu déggee li nga xamante ne gan yi ñu war a am kontaan ci lool waroon koo teewe waaye ñi mën a ñëw incha allah rabbi dinañ ko teewe njabootu sëñ bi tamit ñu ngi fi toog ki nga xamante ne moom mooy sëriñ Mambu ak Sidi Yaxya incha allah xam naa léegi ñu yegg si bu ko defee ñoom ñoo teewee jotaay bi ñoo teewee jotaay bi war a teewee jotaay bi ak taalibe yi fi nekk ñoo toog nii ànd kook suñu kilifa bu ko defee gan yi nga xamante ne ñoom ñoo ñëw te miin nañu kër gi ñëw nañu fi ay yooni yoon sëriñ Babacar xam naa kenn du ko wax kenn fii ci kër gi parce que ay yoon ñëw na fi ci tànk yi ko indi nii indi na ko fi indiwaat ko fi ak yeneen mbir yoo xamante ne ci wàllu taxawaayu diine kuréel gi am lu mu tudd tur boobu mu tudd tamit maanaam méngoog moom lool muy ànd sàmm jikko yi ànd sàmm jikko yooyu Sénégal gépp la ëmb ka ca nekk ak ka ca nekkul yépp bu ma ne ka ca nekk ak ka ca nekkul ka teew ak ka teewul yépp ca jotaay ba ñépp a ngi ci biir parce que diine ji ñun ñépp a ko bokk tey jikko yi tamit ñun ñépp a ko bokk buñ ko sàmmee suñu bopp lañ ko sàmmal sàmm jikko yi nag maanaam mooy fàttali mooy wa dhakkir fa inna dhikra tanfa'ul mu'minin du jàngale waaye fàttalente la yàlla dogal nag ki nga xamante ne moom mooy coordinateur bi di Serigne Babacar ànd ak ñi mu àndal Seyd Nour Kara Duka Nuka ñi ngi ànd ak moom ànd ak imam Sarr ànd kook Cheikh Tidiane bu ko defee ñoom la waa ànd sàmm jikko yi yabal ñu ànd ak coordinateur nañ ko teewe woon ca Touba teewee ko fii ngir ñëw fàttali bis bi nga xamante ne moom mooy le 23 mai ñu war a taxawaay bu mat sëkk ngir wan ne maanaam li nga xamante ne moom la ñuy bëgg di indi ci réew mi ànduñu ci jaaroon nañ fi ngir def ay signature kilifa gi defoon signature am noonu lañ ko defee ci kër diine yépp ñu ñëwoon nag ngir fàttali signature boobu ñu defoon ñu war koo biral dëggal ko ci kàddu sëñ bi parce que sëñ bi ay njabootam bu ñu toogee ànd kook rakkam day mel ni sëñ bee teew kon loolu leer na nañ bu ko defee dama doon ubbi rek def présentation bu ko defee ñu daal di ñëw dugg ci waxtaan bi waxtaan kii bu ko defee incha allah bu ñu paree soog a ñaanalante bismillahi rahmaani rahim alhamdulilahi rabbil alamin wasalaatu wasalaam ala asrafi al anbiyaai wal mursalin seydina wa mawlana muhammadin al makin wa ala alihi wa sahbihi zawi ridwan wa tamkin waaleykum salaam wa rahmatullah wa barakatuhu fay suñu mbokk sëñ Cheikh Sidi Muxtaar Kunta wax nag asalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu
ñoo ngi yëkkati nuyoo bu sell, nuyoo bu teey, nuyoo bu jëmmu, nuyoo boo xam ni jublu nañ ci lool mu jot ba te mooy nuyoo bu lislaam teg ko ci loxo suñu kilifa yu tedd yi nga xam ni ñoom lañu teewal. di am mbégte lool nag ci delsi ci kër gi nga xam ni suñu kër la, ñuy njaboot bokk yi tamit ci biir njaboot gi. kon suñu delsee ci suñu biir kër fekk fi suñuy kilifa, loolu ak sant yàlla la, waaye am nañ ci tamit mbégte mu rëy moo xam ni muy feddaliku la te it ñoo ngi koy yeesal. bi may ñëw sëñ Cheikh laa jokkool wax ko, sëñ Abdourahmane ba tey sax woowuma ko, te mënoon naa ko woo ndax yàlla dogal na may nañu loolu ci boppam. waxtu wu ne ñoo ngi diisoo ak di waxtaan ci ay mbir yu bari, waaye sëñ Cheikh laa ko wax rekk moom, ndax naka jekk mooy suñu buntu fii ci kër gi. sëriñ bi nag ñoo ngi nuyu bu baax sunu kilifa gu tedd gi, di teg nuyoo bi ci seen loxo ngeen jotlil ñu ko, ak ci turu sama tur ak turu ànd sàmm jikko yépp. waaye ñoo ngi ñaan borom bi itam moom mi nga xam ni tëlewul dara, mu bàyyil ñu fi suñu kilifa gi lu yàgg lool, te mu dolli ko wér, dolli ko kàttan ba mbooleem yéeneem ak i naalam lépp borom bi sottal ko ba mu naal yeneen i naal, te ñu ànd ko ak moom. te loolu léppit ngeen ànd ko ak moom, fekke ko, ñu bokk ko fekke. di nuyu tamit mbooleem njabootam gi nga xam ne yépp ñoo fi teew, jiital ci rakkam ju tedd ji nga xam ni mi ngi teew ci suñu biir, waaye ki nga xam ni moo yor kàddoom muy sëñ Abdourahmane Kunta, di suñu kilifa, di suñu xarit, di suñu soppe. waaye di nuyu tamit mbooleem mbokk yu tedd ak kilifa yu tedd yi nga xam ni yépp ñoo ngi teew fii ci jotaay bi. sëñ Abdourahmane tey nag li ñu indi sunu yoon wu mujj bi nu yegsee booba ñoo ngi doon wër di jël signature kilifa yi. li ko waral mooy dañoo seetlu ne Sénégal tey dañoo am ñaari pôle, ñaari bopp. benn pôle bi mooy pôle spirituel, beneen pôle bi mooy pôle temporel. waaleykum salaam wa rahmatullah. ñu gis ni tey yéen ñi nga xam ni yàlla mi dara tawul mooy dogal ay dogalam, su dogaloon yéen kilifa yi ngeen taxaw ci penku bi daan ni sénégalais kay leen wuy siñu, yéen kilifa diine yi. ñi nga xam ni ñoo nekk ci temporel bi taxaw ci soow bi daan ni sénégalais kay leen wuy siñu, man de jàpp naa ni 99,99% sénégalais yéen la ñuy wuy si. loolu lan la tegtale? yéen ay kilifa ak réew mi. loolu lu mu tegtale mooy nit ñi yéen lañ jox seen bopp, yéen la ñuy déglu, yéen la ñu yaakaar, te it yéen a nekk ci seeni xol. te wuy si boobu bu ñuy wuy si kenn ku ci ne yaay defi pexe la lay yóbbul, yaa koy yóbbu, yaay dikkit ànd ci ak cawarte ak mbégte wuy si sëriñ bi. waaye woy politique ba de ña ko cay wuy ji xëy na 0,0 nangam %, ku ci ne da nga xaar oto bu la jël ci sa buntu kër, ñu jox la t-shirt, jox la ab sandwich, te amaana mën nañ caa boole dara luñ lay ngëbal. kon loolu li mu tegtale sëriñ bi mooy réew mii seenum réew la. réew mii nit ñi diine lañu gëm, kilifa diine yi lañ gëm. te diine ku ko wax
xam le ni ak mbaax kese la yiw kese la kanu ko yónni woon mu ñëw mottali ko it wala kan ko yónni woon yónni ko ci ñëpp ndax kaafatan li naas wa maa arsalnaaka illaa kaafatan li naas moom moomu biñ ko laajee dafa wax ni li tax ñu yónni ma mooy ma mottali xeeti jikko yu rafet yi innama bu'istu li utammima makarimal axlaaq loolu nag ñu déggee ci ni kon ndekete du moom rek lañu yónni jikko yu rafet yooyu am na lu mu fi fekkoon un existant boo xam ni ndawi yàlla ya jiitu woon ñoom it ci lañ doon liggéey mu ñëw nag mottali ko ba nga xam ni loola la ca war a nekk lépp nekk na ci kon yéen seen toogaay bii mooy nekkal fi yàlla nekkal fi yonentam ak nag nekkal fi mbindee fi ak nit ñi di leen làddanti di leen bijjanti di leen toppatoo di leen tarbiya di leen yóbbuwaat ci seen borom boobu ba ñu làmboo mbalaanum teraanga mbalaanum ngëm mbalaanum yiw ba sénégalais yi tey lu baax rek la ñu xam lu baax rek la ñu xam waaye sëriñ bi projet boobu ni ngeen ko xamee te ñu waxtaane ko ba suñu kilifa yi jël ci ak posé ci acte bu rëy mooy signé pétition boo xam ne nañ dakkal ak ngóor jigéen ci Sénégal ah tey jii xam nañ ni suñu yemee ci signature bi rek mbir mi du sotti loolu ñun xam nañ ko bu wér li tax ñu xam ko nag mooy ñoo jiitu woon ci réew mi am taxawaay yu ràññeeku ci mbir yu demee nii jëm ci askan wi ndax xam nañ ne ñooy kilifay askan wi waaye seen taxawaay yooyu dañ ko neenal ma xam ni bii tamit bu ñu yemee ci signé ko rek déposé ko danañ ko neenalaat te loolu wërta jaadu ndax li ma jiital ci sama kàddu mooy yéenay kilifa ak réew mi maanaam ñun sénégalais yépp ma profitoo waxaale ku dégg sama kàddu ci sénégalais yépp ñoo am obligation ci fexe ba suñu kàddu kilifa yi lu ñu waxati loolu ñu fexe mu am ndax loolu mooy stabilité mooy indi stabilité ci réew mi li ko firndeel événement yi fi xew bët ki démb rek wane na ni ñetti was yi téye réew mi demoon na ñoom ba yëf yi dépassé leen pourtant kilifa yi diine yi ñoo ko mujj réglé kon ñoom ñoo ŋànk réew mi ginnaaw ñoo ko ŋànk te seen njaboot doo nga fi nekk nag lépp lu ñuy defati mu jëm ci askan wi waxuma ñu impliqué ko ci waaye ñoo war a nekk ca bopp ba nekk ci digg bi nekk tëj ko ndax li ñuy def seen njaboot kese la concerné li may wax nii bu ñu xoolee li ñuy wax le code de la famille biñ ko yëkkatee tàmbali liggéey nañ ci at yu baree bari tàmbali 66 ba ci 70 71 bi ñu ko jébbalee kilifa diine yi ñoom dañ koo jàngat lire texte bi yépp ba mu yegg waaye dañ cee génne juróom-ñaar fukki article ak ñeent 74 article rédhibitoire gis nga lii kilifa yi may bëgg a lim léegi ñoo ko génneel seen bopp maanaam liggéey bu rëy lañ ci defoon te booba la Njaasaan ca jiitu Tuubaa ñoom ñëpp Tiwaawan ñëpp a ko ànd def liggéey bi muy suñu kilifa yi fi jiitu woon nga xam ni bi ñu ko jàngatee gis nañ ni livre li ñuy tuddee livre 1 bi article 1 ba baaxul livre 2 bi article 103 ba 104 105 no topp noonu livre 3 ba livre 4 bi lu ci ne dañ ko génne ba mat 74 article article yi bu ci weddiwul waxi yàlla weddi na waxi yonent bi ci réew moo xam ni njabootu yonent bi alayhi salaatu wasalaam ñoo fa nekk ñoom bi ñu ko defee dañoo daal di dajale mbooloo ma bari woon nañu waaye dañoo tànn ci seen biir fukk yoo xam ne ñoo doon comité directeur ba jël ñett ci seen biir ñu composé woon bureau ba fukk ñooñu ñan la alaaji Saydu Nuuru Taal bokkoon na ca bureau ba comité directeur ba alaaji Abdou Aziz Dabaax booba mooy xalifa Tiwaawan sëñ Cheikh Gaynde Fatma Cheikh Amadou Lamine Diène moo doon grand imam bu Dakar jamono yooyu Cheikh al Islam ca Kaolack alaaji Mamadou Seydi bu Medina Gounass moo doon xalifa ba Chamsu Cheikh Alioune Seck bu Ngourane alaaji Sëriñ Sidi Lamine Kunta Ndiassane Sëriñ Mandione Laye xalifa Layeen ak Chamsidine Diagne mi nga xam ne moo doon attekat raadi bu Dakar ñii ñoom ñoo la ñu jiitaloon ni leen li ñuy def ñëpp mënuñoo jóg di ko defandoo yéen lañ sas ngeen doxal ñu yëf yi toppatool ñu ko ginnaaw jote bi mu amee lii mi ngi nekkoon le 3
janvier 1971 procès verbal bi ñu bindal seen bopp mi ngi nii. li tax ma koy wax dafay lu am solo ndax ñii ñun ñooy suñuy kilifa ci ñoom la ñuy dellu ci ñoom la ñuy tegtalu ñoom la ñuy fàttaliku seeni taxawaay ak seeni mbir di gën di sawar ci lu baax ak di ko gën di bëgg. ñii mën a yëkkati seeni jëmm dox ay jéego yu mel nii ba noppi ñu neenal ko ci réew mi kon suñu yemee ci déposé signature rek danañ ko neenalaat ndax lañ bëggoon ñoom defuñu ko. ba ñu gisee président wax ak moom président dafa ni leen li ngeen bëgg mooy am ndax yéenay kilifa yi réew mi waaye la mu wax defu ca dara te ñoom it seenu mbaax yeggoon na ci loo leen wax jàpp nañu nit du wax mukk lu dul dëgg ba boo leen ko waxee rek rawatina ngay autorité jàpp na ni li nga wax da nga ko def waaye loolu amul. kon mbirum conseil supérieur islamique nii la mujje ak kilifa yu tedd yi seen jéego yi ñu ci doxoon ñu mujj ko neenal ni leen danañ ko def te defuñu ko. biñ toogaatee fukki at ak ñett ci ginnaaw 1995 wala ñaar fukki at ak ñett bokk ñu ni daal nit ñi seetluwaat daal ni lii daal jaaduwul kilifa yu tedd yii ku leen mën a am ñu yëkkati seeni tànk waxuma sax ñu am ay xalaat waaye jóg mu jaral leen ñu jóg dox ci wax ci ba am sax lu ñu bind bàyyi fi ni lii ñoom ànduñu ci tey ànduñu ci ëllëg ñu seetaan lool di neen daal baaxul ci réew bi ñu ni nañ ko yëngalaat ginnaaw Alaaji Abdou ca la bokkoon ñu dem waxtaan ci ak moom ak ay boroomi xam-xam ci fànn yu baree bari Alaaji Abdou ànd ci ñu waxtaan ci ak sëñ Saaliwu ñëw Njaasaan fenn fu ci nekk nit ñi dem ci ñu créé waat ay commission taxaw ci gis nga ba dugal proposition de loi bii mai 2010 lañ ko dugal nga xam ni liggéey nañ ci loi bi 15 ans fukki at ak juróom loi bi mi ngi nii muy 276 articles yoo xam ni code bi ñoo ngi sukkandiku ci chariatul islamiyya tëggal ko jullit yi waaye dañ ko lànk defuñu ko mi ngi nii. kon nag li tax ma doon leeral nii ñëpp danañ ko xam kon suñu kilifa yi yii yamuñu woon ci signé rek jógoon nañ di dox te dañ koo neenal kon lu jëm ci dëgëral l'islam duñu pare mukk ngir def ko moo tax Serigne Abdourahmane dañoo toll ci situation bu exceptionnelle boo xam ne le 23 bi lu décisif la nar a doon ci histoire du Sénégal bu ngeen ñu jàppalee dëgëral ñu yéen liñ leen di jàpp mooy jàppale leen ñu dëgëral ñu rek te toog seetaan ñu te ñaanal ñu lépp ci jàmm ak dal kese lay am ndax ci jàmm ab yar ak i teggin loolu doo ngeen ñu jàngal waaye xam nañ yoon yi ñu war a jaar ak fi ñu mën a sukkandiku ci loi yeeg règlement yi ba lii moom seen kàddu bu yëkkati ko te loolu dana am ci réew mi te loolu mooy li jaadu waaye ci kaw ngeen dëgëral ñu nag ci kaw ngeen jàppale ñu ci ndax su ngeen ñu ci seetaaneet yii fi mu jaaroon rek fi la ñuy jaaralewaat lii te doy na ci ma joxe ci ñaari firnde benn bi Sénégal 97% de musulmans la ñuy wax 99% de croyants wala ëpp na ko sax ndax catholique yi ay way gëm lañu jullit ñi ay way gëm lañu waaye bu ñu xoolee njaaloo ni ci alxuraan àddoo waxul sax bul def bul jege te pourtant ci turu askanu sénégalais yi daganal nañ njaaloo ci réew mi loolu bokk na ci luy màbb li yonent bi indi woon alayhi salaatu wasalaam te tey yéen la ñuy xoolee yonent bi alayhi salaatu wasalaam yéen lañ koy xoolee te loolu bokk na ci luy màbb loolu maanaam jigéen ju bëgg mën naa ñëw ñu defaral ko aw carte ci turu sénégalais yi ni ko demal jaay sa bopp loolu ñu ñëpp xam nañ ko te pourtant ñoo ngi koy gis te dafa mel ni sénégalais yi ñoo ci joxe ndigal loolooy li ci metti ñu ngi koy doxal jigéen ji bu jaayee boppam ba at mi jeex day dem fay lempo alal jooj ñu delloowaat ko ci askan wi sëñ bi loolu garaaw na de lu garaaw la yamul ci loolu sénégalais yi nga xam ne ñoom ñëpp njabootu yonent bi lan alayhi salaatu wasalaam dañ leen a wutal ab tool boo xam ne dañ cay bay lan lañ ciy bay lu naqari yàlla lañ ciy def muy carte innamal xamru wal maysir carte dafa haram te pourtant tëggal nañ sénégalais yi tool boo xam ne LONASE la tudd loterie nationale sénégalaise ku ci bokkul fii amul ñun ñii Touba gën jóge Kaolack gañ yendu démb ñëpp a ci bokk loterie la bu sénégalais yépp moom nga xam ne yàlla tere na ko waaye gis nga ni ñuy mabbe koñ di mabb ndànk-ndànk di teg lu dëgër loo xam ni day safaanoog li yonent bi indi woon alayhi salaatu wasalaam tax coono bu ne sonn na ko ñaar fukki at ak ñett waaye ñu koy mabb ndànk-ndànk waaye defuñu ko de manière isolée waaye ci turu askan wi lañ koy def ci loolu nag fi mu nekk nii le processus bi tamit di demee sëriñ bi
bëggoon naa ni tamit profité ci occasion bi leeral ni am na ñuy wax ni dañuy bëgg a daganal ngóor jigéen déedéet àq ak yelleef bi ñëpp am ci Sénégal moom la góor jigéen yi am lii ma wax dem leen ci constitution bu Sénégal moo ko wax article 25 alinéa 3 ba dafa wax ni tout citoyen est tenu de respecter scrupuleusement la constitution les lois et règlements notamment d'accomplir ses devoirs civiques et de respecter les droits d'autrui képp kuy sénégalais danañ la ga ci nga tegoo li ndeyi sarti réew mi wax loi yi ak règlement yi def li war sa digganteeg réew mi te nangul keneen ki àqam ak yelleef keneen ki mooy kan depuis 2016 loi constitutionnelle la jàll na ba pare kenn waxatu ko kon li mat a jàpp te mat a jàpp mooy mbirum góor jigéen yi seen àq ak yelleef moom ñëpp ñoo ko yemale ci Sénégal dañoo ñemeegul génn manifester ko rek waaye jox nañ leen sañ-sañ bi ci constitution bi depuis 2016 yemul ci loolu ñoo ngi préparé suñu doom yi ñi am juróomi at ba am fukki at ak juróom-ñett ngir ñu doon ñoo xam danañ bëgg ak ngóor jigéen danañ ko nangu lii ma lay wax le 21 22 et 23 avril bii ñu génn am na séminaire boo xam ne def nañ ko ci mbooleem département yi ci Sénégal yépp IEF yi nekk ci Sénégal yi ñoo ko organisé mën naa la cee jox yi firnde léegi nii parce que yor naa lettre yi yor naa manuel yañ fa doon waxe yor naa procédure yépp ngir tàggat nan la ñuy def ba ñi am juróomi at ba juróom-ñetti at ñi am 9 ans ba 12 ans ñi am 13 ans ba 15 ans ñi am 16 ans ba 18 ans kenn ku ci nekk lan lañ la war a jox ci ay xam-xam jox la ci ay xalaat tàggat la waajal la ba nga am d'abord ay connaissances muy xam-xam ba nga am attitude mooy taxawaay ba nga am aussi ay compétences muy man-man ci mbir mi ba nga xam ni li ñu bëgg mooy fii ak 20 ans une génération pro-gay am ci réew mi man nag sëñ bi yaakaar naa ni lii lu garaaw a garaaw la moo tax la journée 23 bii ku comprendre maanaam buñ ñu seetaanee ba ñu woyefal ko maanaam raayab l'islam boo moytul dana laal suuf te loolu yaakaar naa ni responsabilité bu rëy la moo tax sëñ Abdourahmane na ma la ko waxee woon ñun seen njaboot lañu ñun ci kilifteef rek la ñuy dox fi mu ne lii bu ngeen ñu leen taxaw leen bàyyi leen ñu bàyyi ndax xam nañ ni lu ñu mën ci bëgg ci lu baax yéen a ñu ci yar yéen a ñu ko wan yéen a ñu ci tàggat te xam ngeen ci loo xam si xamuñu ko kon bu ngeen ne bàyyi leen rek seen kàddu la ñuy doyloo kon lii ñu sonn lépp pour lu dëgëral seen kàddu la fi mu nekk nii ba tax na ñoo ngi sàkku kàddu Njaasaan yëkkati ko ci loolu ngir wane non seulement opposition sax waaye surtout agenda bi ñuy doxal te Nations Unies santaane ko nañ ko arrêté Sénégal dëppoowul ak suñu pas-pas dëppoowul ak suñu aada lii dañ ko war a taxawal parce que bu ñu ko taxawul même loi bi bu jàllee fii ak fukki at danañ ko sopparniwaat ndax li ëpp ci Sénégalais yi danañ ko bëgg ndax waajal nañ leen ci daara yi ak école yeeg yi ni demee loolu moom mooy lenn liñ doon njëkk a sàkku beneen bi ci des nag document bi mi ngi nii tënk nañ ko ci mooy bataaxal bi it dañu koo def ngir li ñuy def le 23 Njaasaan lañ koy defal Touba lañ koy defal Tiwaawan lañ koy defal kon ñun sañu ñoo invité Njaasaan déedéet ndax lii wax naa ko léegi ñun suñuy bëgg lu baax sëriñ bi yéen a ñu ci yar yéen a ñu ko wan yéen a ñu ci tàggat yéen a ñu ciy sonn ba noppi bu ñu wëlbati koo gis leen ci kon ñun woowuñu leen ci bis boobu ñu ñëw di wax ni bis ba Njaasaan lañ koy taxawal ginnaaw nag moom yéen lañ koy taxawal ah seen bis la seen bis la lu ngeen fa bëgg loolu moo fay am lu ngeen fa dogal moom moo fay am loolu lañ dikkoo nit ni nañ ko wax sëriñ bi di sàkku yi tamit surtout luñ ñu mën a jàppale ba dëgëral bis bii ba loi bi jàll ba ñu xam ne suñ signature kilifa yii du ak neen sëriñ bi loolu ñoo ngi koy sàkku te xam nañ ni seen kàddu rek ko mën a tax mu mën a am waaye ñun suñuy kàddu demul fenn suñuy kàddu mënta yëkkatiku xëy na leerul àndut ak xam-xam nit ñi dégluñu waaye yéen la askan wi di déglu ba tax na lii rek moo doon tànk yi kon ñoo ngi jégalu nag ci xew a guddal gi waaye dafa fekk ni li ñu bëgg ak yaakaar jiñ ci yaakaar fii mënuñoo ñàkk jël suñu temps leeral ko ba nga xamante ni dana leer waaye xam nañ ni ba ñu tàmbalee ba ñu junjee rek moom ngeen xam yëf yi fa mu toll ndax loolu moom amuñu ci sikki sàkk waxtu wu nekk ñoo ngi échanger ak di waxtaan ci loolu. lan moo ñu dugal ci xeex bi si jëkk mooy li ñuy wuutaleeg ñu dul ñun mooy digle mbaax tere mbon antum xayra ummatin uxrijat linnaas ta'muruna bil ma'ruf wa tanhawna anil munkar ñaareel bi ñu am responsabilité ci sunu kanamu borom waaye sunu kanamu njaboot yàlla ni yaa ayyuhal ladina amanu qu anfusakum wa ahlikum naara
fexe ba mucc ci safara waaye fexeet ba njaboot gi mucc ci safara ba tax na gis nañu liy raam jëm ci biir kër gi te dëkkul ci kër gi bokkul ci kër gi mooy Sénégal ni ko professeur di faral di waxe tubaab yële lu waay baax loo nekk kilifa Sénégal boo demee bëgg faa nekk duñ la nangul nga am ñaareel ndax loolu la seen aada ak seen baax d'accord ñu nit fii li sunu mbaax mooy xay yenn saa salaam comme ni ko mbokk mi fàttalee sànq li ko taxoon a ñëw mooy mottali jikko yu rafet yi liñ ko tagge mooy wa innaka la ala xuluqin azim mu ne innama bu'istu li utammima makaarimal axlaaq kon ñetteelu tomb bi nag li tax surtout ñu jóg ginnaaw bu ñu xamee ni sunu état dafa nekk benn réew ci réew yi ci àdduna bi séq ak ay réew yu am doole ci bépp boor ba pare teg leen loxo dañoo signé li ñuy wax ay convention dañoo ratifié ay convention yooyu dafay tiim sunu loi yi ba lañ leen ci sant dañuy am obligation appliquer ko moo waral agenda LGBT bi indi coow li ci Sénégal ndax agenda boobu mi ngi nekk ci 188 recommandations Sénégal nangu woon na yépp depuis 2013 ba mu des fukk ak juróom-ñett yooyu bii ci la bokk ndax dafa dëppawul sunu ngëm-ngëm dëppawul ak sunuy xay dëppawul ak sunuy aada kon ci tënk moom obligation boo gisee ku mel ni Obama ak calendrier ni mu chargé mu jaral ko mu def le déplacement ñëw def fi 48 heures ñëw bi mu ñëw laajul mbay mi ndax mi ngi dox laajul njàng mi ndax mi ngi dox laajul napp gi ndax mi ngi dox laajul ndax am ngeen yoon yu ngeen di demee mi ñuy wax infrastructure laajul ndax autorail bi autorail yaa ngi dem Dakar ak Ndar la mu laaj mooy mbiri góor jigéen looloo ko yitteeloon ba mu waxeet ba noppi suñu président Macky Sall la mu ko tontu mooy pareeguñu li fi mbokk mi wax yëpp leeral na ni boobu pareeguñu woon waaye léegi pare nañu duma ci attardé wu kon nag ñun en tant que population ñu am devoir yu digle mbaax tere mbon ndax looloo tax ngeen saa ñëw fi loolu lañ ñu tagge ñu ne ñu nit war nañu jóg taxawaay boo xam dañuy dimbali suñu état moo waral mobilisation bi bu àdduna bi gisee ni kilifa yi diine ya nekk sa Sénégal te ñoo yore Sénégal ni ko ñun duñ ko laaj bu kilifa yi aada ñuy wax pouvoir temporain tegoon fële chaise woote yéen ñi ngeen teg fële chaise woote yéen la ñu wuy si la ko dala nag si ministre ba si suuf yéen la ñuy wuy si kon loolu tax ñu war leen a dimbali ni ñu leen di dimbalee mooy réussir cette journée là journée bi journée islamique la waaye journée valeur la moo tax xam naa lii professeur àggul mooy soxla nañu doole si kàddu waaye soxla nañu doole si ndimbal ndax ñi ñu ko seqal dañoo bari doole bari ay ndimbal teyit ñi nga xam ne mooy juróomeelu tomb bi la couche la plus menacée ñi nga xam ne ñoom la ñu gën a viser mooy sunu doom yi amagul ñaar fukki at ndax ñooñu fii ak ñaar fukki at ñoo fiy nekk fi la majorité dañ leen a bëgg a tàmmal ba ñu nangu ak ngóor jigéen ba bu boobaa buñ ko gisee dutul doon dara ñun mii rëcc nañu alhamdulilah waaye ñi jara tiital mooy sunu njaboot gi. subhaanallahi walhamdulillahi la ilaha illa Allah